salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala fee mu fi ak feneen tey corne dog laa leen indil mais li neex na ay ca ñu jàll ndànk ci recette bi 450 millilitres d'eau benn cuillère à soupe de levure boulangère ñaari cuillère à soupe de sucre voilà ñu mélanger seeyal levure bi ñëw incorporer ci 420 grammes de farine yëngal ba mu homogène gis ngeen ko tey moom fouet bi laa jël parce que pâte bi fouet bi mën na ko def sans problème ma daal ci sànni benn cuillère à café de sel gis nga ko noonu mélanger ba mu homogène l'essentiel li ñu bëgg mooy na suñu pâte lisse rek comme que fi ma ko def dafa rectangle gis ngeen ko c'est fait exprès parce que comme que après dama koy ñëw ni ma koy tibbee def ko ci récipient bu rectangle moo ma gën a arrangé ma dindi côté yépp comme ça du ma fa bàyyi benn farine buy traîner voilà pâte bu homogène laay am su ma ko mélanger ba mu homogène ba pare lu may def tout simplement mooy nettoyer bool yi naturellement daal di koy filmer teg ko ci benn coin bu tàng comme ça suñu pâte mën a pousser voilà day mel ni kuy dangay mel ni kuy defar pâtu beñe benn dërëm exactement comme pâte boobu la bu ko defee ñu jël suñu ay saucisse de poulet la daal di koy def ci brochette yi am yoo xamante ni dañ koy def moitié saucisse moitié fromage man fromage mooy utiliser nag emmental la mais yéen soo leen amee mozzarella à pâte dure mooy def ngeen koy kii muy effiloché wu mais aw ma ko woon donc ma def ak les moyens du bord gis nga ko def yoo xamante ne bi tam fromage kese la voilà daal di koy fariner tout simplement gis nga ko farine dañ ngay jël voilà enrobé ko ci brochette yépp voilà daal di teg nale suñu pâte poussé jëlal lii waa pëtalaw waa bu ko defee lu ñuy def mooy ñëw jël brochette bi gis nga ko noonu ni ma ko ci rouler rek enrobé ci pâte bi jàllale ko ci chapelure man panko laa utiliser yéen mu ngeen utiliser chapelure bi ngeen am ma def pareil gis nga ko noonu bu ko defee damay ñëw rek daal di teg ci diw bi saaf ñoom tam ci récipient yi ñu koy saafee da ngay gis ni que ñoom dañ koy mën a rouler bu ko defee ñoom seen brochette yi dafay rond forme bu rond bu rafet lay am mosoon naa ci def dégustation sax ci marché de Noël bi décembre passé donc mais goût bi moom ñëw na goût bi ñëw na goût bi ñëw na di neex gi mu neex ma def ci ñaari façon sauce comme ñoom nuñ koy defee rek voilà bu leen neexee ketchup bu leen neex man bii dafa xaw a épicé tuuti sauce bi sauce burger la mais super bon li ma leen doon wax ci fromage bi du effiloché wu mais soo leen jëlee mozzarella à pâte dure day effiloché wu jëlal bi boobu fromage bi la ma essayé leen kii bi dog bi mënta ñàkk waaw voilà ma daal di leen koy xàmpal jëlal yi mais lii neex na nag hey mes amours essayez leen recette bi c'est super bon ayca lii laa leen indiloon tey j'espère que li may indi neex na leen mu leen fàtte abonné aimer partager vidéo pour plus de visibilité s'il vous plaît ngeen jaar Instagram YouTube daal di abonné s'il vous plaît bisous